wajar mah le siarna gak mumba le pejama. Wah ya ulo lo mom kain lah mande dama ubi rek lek dia ah wah ki kajuan na fide. Kain lah ganyo mom. Wah, papa as delo ziar cilo nek yang sejam. Papa as gawe kan kan le kan kan mau deh fau kan gawe wah. Yo dem dem nyonde kendo man ak mom nyonde kendo ah li doyna war ta ide ni mo amé graw na de ah metna trop de vraiment ah Eh papa man yang me tita comprendre ma de kan la kan nyonde kendo dem e papa as gawe ma bala ma de man de homo ki ngay waxal kan la mi jonge nga de deu jambour lo ci de yow tamit nak ha deu jambour lo ci de dem man ak mom ñu ndé kendo ba bi may dem yëkëti na pas sax am pasel ci li no ki xajon na fi trop vraiment amna tu lu ban xari yoro ci sen numéro wa kër kenn ah may yay kat jongé nak papa as li day tital nit li day yobbu fit dooma dimbali ngir yalla nga wax ma kan la ndax sama fit bi li instant bi xamatu ko sax lu may wax japp ci yow tamit kan la papa as wax ma kan modi ayo papa as mang lay deglu wax ma kan la kan mo de gaw ay papa as ye mané fi né ni xawma sax lu may wax lo ma gawé ngir yalla mang lay deglu day japp ci rek nga wax ma kan mo de papa as yow tani ni kenn duko def sank batay mang lay message do ci japp ngir yalla nga wax ma kan la jamono ji kat da doy war li bu do waxé diw dafa dé mom moy lol taxamo kan la da nga jek jek rek message man nan man ay numéro sen wa rek gi gaaw ma ngir yalla non man tay dama tit mom li gaay nan kul na ci say khatir mawti ji dal neexul ba neexul waye bakkan musul dina musde di yemena trop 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 no doyna war billahi demb demb man la ñoo togo ndo ndekendo bam jox ma pass oh man dama def effet fim tourni yow bo ci yoree numéro dimbali ma ci rek numéro seen kër ko ci yor numéro rek jappale ma ci ma mën leen wo léegi parce que sori naa te mënuma ñëw nii ay man téma yu papa as yow nii tamit yi nga def baaxul de lii kenn du ko def wax ma ngir yàlla kan la wax ma kan la kan moo dee ma xam man numéro yi ngi may laaj yëpp man xawma ko xawma kan moo dee ba lay jox numéro jàpp yow tamit yi kenn du ko def yóbbu nga sama fit bi yëpp waaw oui ma xam naa li la jàpp moo li ma jàpp moo la jàpp da nga tiit moo tax mais sa vocal yi doo àggale sax tour bi doo wax sax kan moo dee wala boo ko mënul vocal nga bind ma ko nga bind ma tour bi rek man ma xam kan la instant bi dama toogoon ci kawlal bi mais dama wàcc ci suuf ndax man li ngay wax xawma ci dara non man tiituma de man tiituma de tiituma dama jaaxle te dama mënta bind yow xam nga ni man mënuma bind suma mënoon bind rek dama ko numéro kii rek ma ko amee mën koo woo ay papa as maa ngi lay woo rek léegi jël ma man xam naa ni mënoo bind mais jël ma comme mënoo ma ko vocal jël ma jël sama appel nga wax ma kan moo dee jàpp ci rek jël sama appel papa as